bépp position boo xam ne l'islam dafa tere jigéen jiite ca góor amu ci benn bu soxna Aïda Diallo jiite mbooloo mi amut moo tax loolu lu mat a teey la leeralaat li bépp position bépp taxawaay boo xam ne l'islam dafa tere jigéen jiite ca góor amu ca benn bu soxna Aïda Diallo mii di sunub sëriñ jiite nu ca amut loolu dafa ma taxam déggee mooy li ko islam ma yëpp respecté na bu baax ndax l'islam diggante góor ak jigéen da koo def ñetti xaaj ba ñeent premièrement bi dani góor ak jigéen kenn gënu sa morom ñoom ñaar ñoo yem ci yàlla même fële ma inna muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal xaanita mam jeex fële mu ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakkarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir demee yooyu yëpp nag mi ngi dellu ci min sakkin wa unsa kon góor ak jigéen noo bokk yàlla leen sàkkandoo ka ca gën daal mooy ki gën a ragal yàlla waaw kon foofu ngëneel yi nekkul ci góor ki nekkul ko jigéen ci mi ngi ci ki gën a ragal yàlla kon premièrement wàllu fadila kenn gënu sa morom deuxièmement mooy jaamu yàlla it yàlla tàqaliwu leen ci dane ku ci nekk ci ñoom ñaar bi ma lay sàkk jaamu yàlla tax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min hayatan tayyiba wala najziyannahum maa kaanu fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin minkum min zakarin wa unsa ba'dukum min ba'd fallaziina haajaru wa uxrijuu min diyaarihim wa uusuu fii sabiilihi wa qaatalu wa qutilu ba mu jeex kon jaamu yàlla ku ci nekk tëral na la sax jaamu yàlla ku ko gën a respecté rek yaa ëpp fay kon foofu ku ci nekk jaamoo tax nu sàkkal gën a lewu leen fa léegi nag taqalikoo gi li ko ci indi mooy ci wàllu ni leen yàlla bindee ci forme dafa bokkul li góor attan ci yaramam jigéen da ko attanu ci moo tax seen fonction moo taqalikoo mooy seeni taxawaay mawqif yi wuquuf yooyu nag muy taxawaay yi moom lañ séddale ñetti xaaj yi ma la wax bi nga xam ne góor rek ko mën a jiite jigéen waaye jigéen mënu caa jiite góor bu julli jotee soxna Aïda du jiite loolu jigéen mënu ko ñun góor ñii la koy def loo daa ami imaam yu ko mag imaam Alaaji Boubacar Konaté imaam Amir Mouhamadou Sall imaam universel Moustapha Ndoye yaa ngi dégg ba ci man mii ñu doon ay ilimaanam mu def na ko imaam Serigne Saliou Mbaw universel ma ca Amérique ñu bari nañ ci kuréel bi ay imaam ñu bari yoo ndax mbooloo mi daa bari ko am ngànt keneen taxaw ngir bépp position boo xam ne góor la ko yàlla positionné ñooñee ñëpp ku ca nekk njàng nga ba sam njàng mat ku sëkk nga di ko taxawee bu julli jotee ñoo koy taxawee takk sëy bu jotee ñoo koy taxawee ba ci sax position yi nga xam ne sax góor ak jigéen noo ca yam waaye aada yi réew mi xamu ko sax mosu koo laal te du ko laal dana ko bàyyee xam nga tudd doom góor mën na ko jigéen mën na ko soxna yi dem mosu koo def te du ko def ñun ñii la koy def loo jullee néew sa aada ji fii xamul no aada ji xamu ko ndax boo ko fa defee ay coo nga fii indi rek naan nit ñi xamuñu ta andil leen lent yi da ko du jar donte sax diine moom mooy diine waaye aada ko xamul jullee néew xam nga góor a jigéen noo ci yam waaye fii aada jooju xamuñu ko ndax fardul kifaaya la ndax fardul kifaaya te ñaan la rek te ñaan ko ne man nga ko waaye teewul nun noo koy taxawee kon amul benn position bu lislaam tere jigéen jiite ci góor te soxna Aïda jiite ci mboolem amul moo tax léeg-léeg benn waaye toog fee yéen néew leen ci diine waaye soxna Aïda Diallo loolu mu leen jiite ay góor ak jigéen Aïda Diallo xawaa man loolu du lislaam li gën a garaaw mooy am na ñuy jëfandikoo addis bi nga xam ni yénte daax na lan yufliha qawmun walaw amrahum imratan aw nit duñ am résultat mukk adduna ak alaxira te fekk jigéen ne leen jiite te ñooñu di wax loolu xam addis bi imam Albani sax dañuy wérul moom da ko jàpp addisu mën kar te moom lu wax ci addis wér na waaye même ñu ko jàpp ñu lu wér sax dañ ko firi parce que yow mi amul dimension addis boo ko firee noonu tukkil addina moo tax nan def attention du firi ibaati arab déedéet daa am ñu war a firi ak ñu war a firi addis boobu boo nee jigéen boo ko firee ni ko yónente waxee ci araf yi noonu te xamoo contexte bi addis bi ak maanaa yim lambool yow boo muy tuut sax nga génn ci diine ji xam nga lu tax xam nga ne yow lan xarfa nafiyu la te xarfa nafiyu saa yu liggéey ci siyaaxa boo xam ne nakira la day doon mubaalaxa rawatina lan dañ koy jooyal dara du génn rawatina lan nag lu mu dàq du del si waxul sax laa waaye lan parce que lan bu ci de position te lan moo ci gën a garaaw position mooy lu mu dàq du del si rawatina addunay tukki rawatina nag nga dugal ko ci siyaaxa nakira ba noppee nakira bi ñëw ñaari yoon lan yufliha xawma waxut alxawma yaa ngi dégg walaw amrahum imraatan te waxut al imraata mu ñëw ñaari nakira ci benn siyaaxa xam nga loolu boo ko firee pire lu muy firi amul menn mbooloo mu jigéen di jiite ñu am réussite adduna alaaka loolu mënta am yaa ngi dégg te falaax boobu bu la ko firi dañ naan la mooy am sa umur diini wa dunya lay firi xam nga loolu bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bokk ñu def ay taxaw seetlu ci vidéo bi temps yi dégg ngeen coow li
diggante biir muriti Aïda Diallo ba xam jigéen war na jiite warut a jiite ndax dagan na jigéen jiite wala daganul jigéen jiite donte xadis bu ñëw lan yuflixa qawmun wallaw amrahum imraatan du texe ay nit wala ab xeet boo xam ne dañoo jël seeni mbir jiital ci jigéen xadis boobu ci ban jiite lay wax ndax riasa amma mooy ci kii yu mag yi fonction yu mag yi lu ci mel ni nekk président ak yu mel noonu gis bari ci boro xam loolu tax ñuy wax jiite jullit ñi comme njiitu réew ak wala yoo xamante ni wala nekk attekat comme attekat bu mag juge bu mag ak yu mel noonu gis bari ci boro xam foofu la ñuy waxee mais yenn bërëb bi jigéen am na boro xam mën na ko jiite mais lu ñu wax mooy riasa amma lu ci mel ni jigéen fekkee moo gën a xarañ ci côté nekk directeur benn société wala benn kii fekkee moo ci gën a xarañ ak yooyu loolu am na wuute ci borom xam-xam yi mais ñu ci bëri ñu ngi wax ci riasa amma waaye nag ànd ak loolu yëpp même bu fekkee jigéen dina jiiteeg du jiite daganul mu jiite ay góor ak wala daganul ci lan la mais du si ay caaxaan tariixa cantaakoon tariixa caaxaan la comme ban sens la am ñu ne jigéen war na ko mën a jiite wala waru ko mën a jiite ay caaxaan kay ku nekk mën na ko jiite ay caaxaan góor ak jigéen mën nañ ko jiite tariixa cantaakoon lan la du fecc ak woy bokkaale yàlla lekk naan góor ak jigéen jaxasoo jigéen ñu duñu muuru mais caaxaan kay sawaay góor ak jigéen mën nañ ko jiite jigéen sax moo gën a jekk ci jiite caaxaan comme seen débat bi ban njëriñ la am Béthio ci boppam ci caaxaan yooyu la nekkoon ba faatu caaxaan yi Aïda Diallo dekkee mais Béthio moo ko jàngal Béthio lu mu doon def moo lu Aïda Diallo def la mooy différence bi indi leen ñu différence moo tax seen xalif général bii ne Béthio la reconnaître moom ci boppam moo nekk ci ay caaxaan seen xalif général bii ne lu mu reconnaître mooy Béthio doomu Béthio la reconnaître bu fekkee loolu am na moom ci boppam moo jiite caaxaan yi doomu Béthio bu góor bi ak Aïda Diallo lu ñuy def la mooy différence bi dañuy fecc dañuy pàkkar ji ñoom ñëpp dañuy pàkkar ji soo demee moom ci cantam dañuy pàkkar ji moom day pàkkar ñi moom doomu Béthio bi Aïda Diallo day pàkkar ñi te pàkkar ji jigéen moo si gën a jekk góor doonte nag daa xaram mais bu doon gën a jekk rek jigéen moo si gën a jekk góor comme balaa ngeen di dal Aïda Diallo est-ce que doo leen dal seen xalif général bii nga xam ne moom dafa reconnaître Béthio te Béthio moo jàngal Aïda Diallo Béthio moo formé Aïda Diallo dama leen ngeen xool vidéo Béthio yi ak Aïda Diallo la muy def lan mooy différence bi vidéo yaa ngi fii Béthio fecc ak way la fi nekkee woon ak dukkat waxtu julli day jot duñu julli Béthio nii jigéen ñi buñu daan ñëw ci ñoom taalibe yi jigéen ñi buñu daan ñëw ci Béthio ci ay cant Béthio daawuñu muuru comme niñ ko daan defee nii ci Aïda Diallo dañ daan jaxasoo góor ak jigéen comme niñ ko daan defee nii ci Aïda Diallo dañ daan fecc comme niñ ko daan defee nii ci Aïda Diallo kon la mooy différence bi ku lekk ak seen débat bi am na njëriñ ba xam góor jigéen war na jiite góor wala góor war na jiite mbooloo wala warul jiite mbooloo ay caaxaan la jigéen war na jiite mbooloo ñu ngi koy wax ci lu dagan mais pas ci ay caaxaan moom caaxaan la léegi beneen bi waa ji di wax kii di wax nii nga xam ni jàng na alxuraan moom jàng na ko mokkal na ko bal sax day gëstu ci ay xadis xam nga ku dem ba naan la Albani lu mu wax ci xadis dañ koy nangu kooku doful dina jàpp am na lu mu jàng
kii moo gën a jàng sax xalifa général murid kii soo ko déggee muy wax da nga xam ne moo gën a mën na jàngal sax xalifa général murid kii soo nu muy waxee nii waaye la moo ko yóbbee mu àgg fii di défendre Aïda Diallo ci ay caaxaanam mu nekk mooy alal gis nga alal wallahi mën na la bàyyiloo sa diine yow salaasa lu waxoon mu ne bàyyuma fitna yu gën a rëy ci yéen ka ñaar yi xaalis ak jigéen mu ne ñaare ku bàyyi sa diine rek ci yi lay nekk surtout nag alal bi parce que Aïda Diallo jàngul li fanaanul ci bopp bi mais nag tarixa bi pour mu xaw ko pour mu xaw ko sellal tuuti faaw mu wut kenn ku jàng ku nekk ci wetam koo xam ne moo koy layal la mu def mooy kàccoor bu jàng ak a garaaw mooy genre waa ji toog naka nga mu ne ak aay yi yëpp ngay wax ak xadiis yi yëpp ngay wax yow naka nga mu ne topp di layal koo xam ni day toog ci mbooloo ab jigéen rocc daram teg ay përigam du muuru ci kanamu ay góor ay taalibe du muuru di fecc ci kanami ay góor yow ko taxaw koo gannaaw danga koy layal moo lay war ni ñu ngi ci mujjub jamono kii dama ne kii mën na jàngal ñu bari ci tarixa murid kii soo déggee muy wax kii mën na jàngal Serigne Mountakha waa ji wallahi mën na ko jàngal boo déggee lu ma xam niveau bu muy waxee niveau bi ñoom seen xel bi sax àggu fa àggul niveau boobu wala moo ko yóbbee lii bëgg alal parce que xam ne Aïda Diallo yor na xaalis yor na alal Aïda Diallo aussi intérêt la mu wut koo xam ni ku mel ni moom koo xam ni jàng na pour bu ñuy wax ci diine kooku moo koy waxal kooku moo koy défendre waaw faa wut koo xamante ni bu ñu ñoom bu fekkente ni dañuy tudd mooy tudd léegi mu jiital ñi nga xam ne ñoom seen àllaaxira dañ koy jëndee dañ koy weccoo ak i dërëmi àdduna moo genre waa ji waaye sa waay àdduna du kër de sa waay àdduna du kër te Rasulullah sallam yàlla nee na hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun ndax ku xam ak ku xamul ndax bokk nañ déedéet ku xam yàlla bu koy mbugal mooy gën a tar ku xamul ndax ku xamul mais yow da nga xam topp sa bànneexu bakkan topp alalu àdduna yàlla la yàlla jubal wallahu alam comme lii ay caaxaan la waaw Aïda Diallo war na jiite warut a jiite caaxaan moom ñëpp ko mën a jiite góor ak jigéen voilà bu la ñu sonal xayaakumullah كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.